ku am sa leçon de morale nga dem jox ko sa baay sëñ Habib soxlawul ci yéen leçon de morale li mu wax daf ko wax ak responsabilité assumer ko il faut ngeen respecter ñu xam ni réew mi fii ku ñu mën a xoqatal yeewoowu fi loolu nag ñi ma doon waxal mooy ñi nga waxuma ni ñooñu état ñoo nekk seen ginnaaw bu ñu jaawale parce que état nekkul ci ginnaaw ci li ma yaakaar nekkul ci ginnaaw kuy saaga doomu Cheikh El Hadj Abdou Aziz fii ci Sénégal ñooñu c'est des clochards yoo xam ni ay góor jigéen ñoo nekk seen ginnaaw bu dee Tandian ñu ngi koy jiiñ góor jigéen. dama ni Tidiane yéen seen mbalaan yi ngeen daan tàllal di ci wasifa di ci ñaan yàlla seeni soxla yàlla di ko faj ci nu mu gën a gaawee da ngeen koo bàyyee Tandian mi daa jar yóbbu gendarmerie naasi bil xaqi leen ko léegi mu day am ci biir du yàgg sax daa jar police lu ngeen wuti police lu ngeen wuti gendarmerie lu ngeen ci plainte naasi bil xaqi leen ko naasi bil xaqi mu day am ci biir du yàgg sax wala mu xew léegi du ngeen ko fay. daa jër ay gendarmerie ak ay police jëru ko ci liberté d'expression lay waxee ci liberté d'expression ngeen di defee yenn seeni mbir Tidiane moom xam naa ni seeni course du laal suuf mbalaan bi buñ ko tàllalee moom yaakaar naa képp kun ci yéene rek bu dul lu baax am nga problème de foofu laa mën a am bu la jërul police de naasi bi xaq leen ko mu féete boor yëfi jeex